acha kon nagata demor ka meke sur les zones de la 93.4 def leng FM Dakar imbal da koy kep xwanu ne no waxtu fege rek waxe mo fa koy toxaj tay ñi fa paxa paxa nagé mi kan doxantu bu na cité bi sab sokka maga ko ay amay sen imbal dina paxa pax même balit ka série l'antenne également Moussa Fay acha la manu ne manu mbede jam wiando na weno xacha la naxe sa keke weke mbobere aweke ko commencé an nga na lipke weke ko an commencé ko an rob dake refna carotte fe fo jaxatu fe acha la manu ne manu mbede jam way mba xey do ko xamé ne ayya ayya acha do xantu ka ko baga mo na marse fasum so ka maga yayu cheikh ndjay lay ne manu mbede jam way acha walid ka ko fogg ino defna maga fop no bakola no rouska rek ne 88 628 0777 a fi nga nu yon fangom teranga aha esta ke go fu dole maya gaga mo malera mo fu dole maya meta refna xam wa go lay fanu na paxa pax ke nu nan era xamam la fo pagne e kam ñak duwu waaw waaw ay dami dami acha dami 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 ay ay acha erasta maras baka jofa voté noé ah ay acha dami ayya ayya irasba ayya acha nu wa facebook ha commentaire ke nu soxlo ma ko raxe ha yi comme ne nu me ran taxam mbiyanta ten rek yi acha fatum gaay koy nu we safo ayot ya nu we nanano ya baha baha so ba nga sonne le era no facebook fe rek tapé na ma ko raxe mga bo an ni tade molit na sa ko len ko waaw ayya waaw ay acha merci beaucoup joka ndjala pa pa tare ko yo xere na djab yandong marcel djab ya machallah te ni tamone ambiance 100% o leng ma jiran waag ambiance te ni tamone kouta guitare na rek tafel joka ndjala pa pa acha na 8826 2807 joka ndjala pa pa no waxtu feke kep xwanu ne rek we xaj